Touba mbokki Kennel gi TV yéen ñi ñi faral di topp ci YouTube bi ak ci Facebook bi niñ leen ko faral doon toppee rek ci ndajeb murit yi nga xamante ni moom la ñuy amal ci saasu ne ñi ngi fii nag ci kër sëñ Bass Zoubeyrou moom borom daaru ngir wàccaayu bisam bu màgg boobu te tedd muy faral di def fii ci nga xam ni moom la ñuy wax ci terminus bi ñu koy waajal nag ci fànn wu nekk tey ñu ñëwoon ci maam daara ji doon ci fegganteeg moom ak waxtaan ngir wàccaayu bisub sant Serigne Touba boobu sant borom daaru ñu koy amal nag ci le 14 février ak le 15 février mu doon bis boo xamante ni ku ne xam na ni sëriñ bi ni mu ci amee yitte ak maanaam bëgg a liggéeyal maamam jooju tey ñu teew fii ngir mu yaatal ci mbokk taalibe yi maam gën leen a ñaaxaat ci nga xamante ni mooy jumtuwaay yii ñu jàkkaar loolu muy Kennel gi TV nga xam ni nag bërëbam la moom maam day safoo waa Kennel gi TV ba noppi dafa bokk ci kuréelu Kennel Serigne Touba gi moom nag bu amee bis dafay mel ni bis boobu bisu Kennel Serigne Touba la kon bu Kennel gi TV teewee ci bis bi ngir mën a jàllale lépp li nga xamante ni moom lay xibaar ci maam bisam boobu dafa yellu kon sëñ Bassirou mbokki Kennel gi TV ñi ngi lay dalal ci maam jumtuwaay yi nga xamante ni ci la ñuy jàllalee liggéey Serigne Touba bi te lii dafa bokk ci liggéey Serigne Touba bi ak liggéey borom daaru kon ñi ngi lay laaj rek ndax bis boobu taxawaay biñ ci am ak yitte ji nga ci am ba war koo mën a taxawal di woote tamit maam li nga xamante ni ñëpp dañ koo bëgg a def muy kaay leen baax moom ci la ñëpp bëgg a dox maam borom kaay leen baax moo amee bis boobu nag mooy doon le 14 ak le 15 taxawaay biñ ciy taxaw sëñ Bassirou Mbacke ñu ngi ciy jéggalu bu baax bisimilah. aouzu billahi min asseytaani rajim bismillahi arrahmani rahim wa sallallahu ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yenente bi salallahu alayhi wa sallam di sant sunu yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di ñaanal bu baax Serigne Mountakha mi fi nekkal Cheikhina al Khadim sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko di ko ñaanal it Serigne Abbas Mbacke mi fi nekkal maam Thierno Ibra Fati moom it suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ginnaaw loolu it di ziar jullit ñëpp di ziar àddina bi yëpp di ziar waa Thiès yëpp tamit di ko jaare nag ci waxukaay gi nga xam ne moom la ñuy woowee Kennel gi TV di ziar ñëpp nag bàyyuma kenn góor jigéen mag ndaw di ñaanal àddina bi yëpp jàmm ak tawféex sëñ boole comme ni nga ko waxee di leen fàttali bu baax sunu bis boobu nga xam ne amuñu lu dul moom muy bis bu ñuy sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di ci sant it maam Thierno Ibrahima Fati ndaamal daarul moxti ndax sant dafay lu am doole ci lislaam sant dafay lu am doole ci yoonu murit ndax murit bu nekk war ngay sant Serigne Touba ndax moom dafa ñoo jàngal ni bi mu jugee ci géej gi yàlla defal ko ndam yi mu ko defal ijaal ruju ila xawmi saadatana wal takfina yow ma jame xalq niiraana mu ni yàlla defal sama delluwaat ci réew mi di taxe képp kuy doomu aadama kon te bi mu delsee li mu njëkk a woote mooy kaay leen santale ma yàlla kon moom Serigne Touba moo ñu njëkk a jàngal ak sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy jaamu yàlla yu metti yi ba tànk yi sax dem bay neewi ba soxna Aïcha di ko wax ne ko yàlla jéggal na la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj lim la defal ci teraanga tee ngaa tëdd nga noppalu daf ne ko bu ma yàlla defalee teraanga yooyu yëpp ba pare nag afala akuna abdan shakura kon ndax du ma nekk jaam bu war a sant yàlla kon moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndeke moo njëkk a jàngale ni sant mënta ñàkk suñu yaakaar tey ëllëg Cheikh Ahmadul Khadim bi mu jugee ci géej gi lim njëkk a woote mooy kaay leen santale ma yàlla koo xam ne sama mbég mooy sa mbég kaay santale ma yàlla moom itam ni mu santee yàlla ñun itam mu defal ñu loo xam ne ñu itam yëg nañu ni mënuluñ ko ci dara ndax bi say saa jenn di ko xool ba mu yàgg mu ni ko Mbàkke ak a neexoon ma am xéewali àdduna ak li ci biiram di la ko sotti daf ni ko taxul ngeen fay naat bi xoromam mu ne ko lan mooy tax Mbàkke ñu fay jëf ci mu ne ko yëg ni naar bi fi indi xorom si rek te yëg ni naar bi fi indi xorom si nag mooy tiim ko naan ko jërëjëfe Serigne Touba loolu moo indi kon ñun itam ni mu santee yàlla ñun ñu koy sant moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul
ndax yàlla bi mu bindee àdduna bind lépp bind yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ni ku ma gëm te gëmoo yonent bi sag diine nanguwuma ko. yàlla Sëñ Tuubaa ni yonent bi moo dem ca yàlla sàkku fa man xaadim rasul ma ñëw doon jëwriñam ci kaw suuf kon mbégum yonent bi mooy Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba xaadim rasul mulkul aali baaxil xadim jaala ni asnal xadim nguuruk aju kawe gi def na mu féete kaw képp ki liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon yonent bi moo sàkku Sëriñ Tuubaa doon jàmbaaram Sëriñ Tuubaa it di sant yonent bi ñun tamit lu ñu am ci àddina ñu am ko ci mbaaxuk Sëriñ Tuubaa lu ñu mën di xam ci àddina it ñu am ko ci mbaaxuk Sëriñ Tuubaa looloo waral ñun itam ñu xam ni ku tedd ki mënuluñ ko dara lu dul di ko sant loolu moo waral ñu woote bisub sant te di sallallahu alayhi wasallam daf ñoo jàngaloo nit ñi ni man lam yaskuri naasa lam yaskuri llaaha ku dul sant nit doo sant yàlla yàlla ci boppam ni askuru nii wala takfuru nii sant leen ma te bu leen ma weddi la in zakartum la azidannakum bu ngeen ma santee ma dolli leen kon ñun itam looloo tax ñu xam ne lu ëpp doole ci àdduna ak cant amu fi moo tax ñuy jël bis jagleele ko Serigne Touba jagleele ko maam Thierno Birahim di ko ci sant muy bis boo xam ne nag fii la ñu koy amalee ci Thiès ci gox bu ñuy wax Daaru Salaam R100 ci garage Galando yi di ko muy taseeg le 15 février incha allah rabbi bii nu jëm di ci woo jaam ñëpp di ci woo jullit ñëpp di wax ni amuñu ñun tamit lu dul bis boobu képp koo xamante ni it sunu bëgg mooy sa bëgg nañ bu baax nga jàppale ñu ci bis boobu di ci woo kilifa yi nga xam ne ñoo nekk Thiès ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu ñiy doxal administration di woo it ñi nga xam ne ñooy yëngu it ci ñiy wàllu diine ñooñu it jiital nañ ci Serigne Saliou Touré mi fi représenté xalifa bi ñay jiital nañ ci gouverneur mi nga xam ne moo jiite région de Thiès di wax ni bépp jullit nag bépp taalibe bàyyiwuma kenn di wax ni bis bi seen bis la Daaru Salaam it bis bi seen bis la yéen waa Kennel gi it bis bi seen bisu bopp la xam naa danañu ci ñëw léegi ci la 14 mars bi incha allah rabbi bi nga xam ne mi yéen a ngi koy def muy rôle bu am solo ci l'islam di rôle bu am solo ci yoonu murit kon loolu mooy woote bi di wax ni bépp jaam nañu xam ni yàlla suñu borom subhanahu wa taala bokk na ci lim gën a bëgg ci jaamam mooy mu sant ko sant nag doy na sëkk ñu dund daaw ba ren mu fekkaat ñu fi loolu rek doy na sant yàlla ndax am na ñoo xam ne ñun ak ñoom ñoo fi nekkandoo woon daaw te tey fekkewuñu ko ñii fekke nañu ko waaye ànduñu ak cër yu mat ñii fekke nañu ko waaye seeni alal manqué na ñii fekke nañu ko waaye indaale wuñum xel ñun nag bu ñu yàlla mayee ci baaxuk Sëñ Tuubaa ñu fekkewaat ko sunu alal dara manqué wut sunuy cër dara manqué wut sunu dund yi dara manqué wu ci lu dul kon loolu rek doy na sant yàlla ndax xéewal yi ñu yàlla defal ci kaw suuf nga dund ren ba déwén te lu bari say morom ñu bari ña nga barzaq tey te yaa ak ñoom a ko àndoon te ñoom defuñu yàlla lu tax mu yóbbu leen fa yow defaloo yàlla lu tax mu bàyyi leen ci kaw suuf loolu rek doy na sant rek yàlla subhaanahu wa taala kon loolu mooy woote bi nga xam ni moom la ñuy jëmale ci bis boobu di wax ni nag bis la boo xam ne jàng alquran jàng xasiida bernde te jëm yàlla ji rek tax ndax alquran mooy zikr bi gën a màgg ci kaw suuf kon moo représenté sunu borom ci kaw suuf kon mooy li nga xam ne moo jiitu lépp lu ñuy doxal ci lislaam muy alquran li ci topp it mooy salaatu ala nabi li ci topp it mooy xasiday Sëriñ Tuubaa yi li ci topp it mooy bernde te jëm yàlla ji rek tax say naalin Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamaloon nañu ne ñu fekk benn jaam bu xiif nga jox ko benn tibbum ñam mu lekk ko ba suur moo ëpp doole nga tabax junniy jumaa kon ndekete laata ngay tabaxi jumaa da ngay tabaxi nit ba pare kon ndekete doomu aadama bi moo jiitu lépp ci kaw suuf kon loolu moo waral ñu togg ay ñam yu baax berndeele ko te jëmmi yàlla ji rekk tax ngir yaakaar ci tuyaaba ngir yaakaar ci fayuk Sëriñ Tuubaa kon loolu mooy woote bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah